promoteur laa sponsor laa damay jël sama xaalis di ko dugal ku ma defoon lii daf may metti il faut ñu organiser waat affaire bi di dimbali mbëri ñi ànd ak mbëri nit boo koy ànd ak moom da nga koy wax dëgg soo ko mënul wax dëgg nga dem seeti leneen mu seeti leneen. jërëjëf mais doo toog fi nga toog di def lu la neex bëggoo kenn du ci wax loolu du yoon. jërëjëf jërëjëf Modou waaw ma ñëw ci Modou waaw waaw. CNG moo war a dimbali promoteur yi ndax lii yëpp soo amee rek CNG laa koy dox li tax mooy promoteur buy tëgg lamb dañ ne ko 15 jours da ngay indi certificat kon sécuriser nañu mbër bi moom à côté kon tey mbër bi nga xam ne ñëwul face à face te face à face bi mooy tax lamb ji am CNG 10% dafa ndaw 15% wala 20% waa dagg mbër bi te buñ ko daggee pare dañ koy médiatiser ñëpp xam ne kii ñàkk a ñëw signature contrat moo tax ñu dagg ko 20% wala 15% yi. 50% kon 50% baax na. ok ndax loolu moo jaadu ndax lamb ji sponsor yi ñooy tax mbër yi bëre non bu ñu ko daggee promoteur bi mais nag comme CNG ni ñu sécuriser loolu li ñuy dagg mbër yi si gàllaaj yeeg yooyu nga xam ne day dugg CNG nañu fexe ba sécuriser le promoteur yi li ñuy dagg ci mbër yi ci ñàkk signature contrat yi. mu dellu ci promoteur bi. ok ndax nag lii moom kenn xamul lan la. kenn xamul lu muy nuru ndax mbër moo xam ne nii yow yaa ngi Ndakaaru yaa ngi Sénégal yaa ngi biir Ndakaaru gii même pas une heure nga dugg cosaan kon lan mooy sa problème. dëgg la wante dëgg rek ndax man tey jii gis naa Ama Baldé. romb na ma Pikine kon tey bu ñëwul kon day lan la ñu mën a wax nit ñi nag du ñu investir seen xaalis nit ñi ñëpp fii 11h ba heure bii yow mbër mi kenn xamul la tee ñëw loolu du respect c'est-à-dire mooy il faut ñu teg ko ci yoon. mais boo déggee sax ni manager am waxee boo déggee ni manager am waxee da nga xam ne am na benn information parce que manager bi dafa ne l'essentiel mooy dina ñëw toog fii après demaat moom information boobu mais Modou tout d'abord. liy dëgg mooy mbër yi seen bopp ñoo respecté wul manager yi nañ ko waxte mu dee manager yaa ngi nii toog di ma dégg respecté wuñu leen man maa ko wax man Serigne Fallou Luc Nicolaï dama yàgg ci manager yi nañu xoolaat mbir mi CNG convoqué ñëpp ñu toog réglé waat ko. def les états généraux de la lutte. voilà parce que lii du yoon Abdou Bakhoum mii xamul fu mu toll ni fu Ama Baldé ne xamu ko bu la ko waxee moom xamu ko mu ngi nii toog xamu ko nañu waxante dëgg. te c'est le manager. jërëjëf Modou boo xoolee tey tout d'abord nan nga jàngatee événement bi nan nga gisee événement bi nga ñëwee gisoo Ama am nga déception. waaw alhamdulilah encore rek. ñëpp a ngi lay dégg baax na. lii defe naa du benn du ñaar du ñett am naa fi combat dem ba Kolda signature de contrat ki ma doon bëri ñëwul mala de guerre bu mujj Louga am nañ combat ma dem ba Louga moom it ñëwul comme li may wax rek bu ñëwoon day gën a neex te li ko tee yàlla nekk jàmm mais contrat bu ma indi gars yi ñu ngi wax mbëri mais du ñëpp wax dëgg yàlla man lu ma signé ak promoteur dinaa def suma kéem kattan ba jéem ko remplir xam nga ba tax na dañ koy ñaanal rek li ko tee yàlla na nekk jàmm mais daal doon na gën a neex xam nga mais am nga déception lan nga doon waaj tey ci face à face bi par exemple. non comme soo ni nga wax rek jàkkaarloo woon ak moom lan nga doon waaj. non dañu am combat signé promoteur bi contrat yu leer tey war a jaay suñu événement tey contrat yi war nañ ko respecté ñëw waxante xam nga supporters yi kontaan ñiy seetaan kontaan ñu jaay bis bi wax dëgg yàlla loolu laa doon loolu moo ma indi. mais comme amul rek li may wax li ko tey yàlla nekk jàmm te xam nga bis ba incha allah la 5 mu ñëw ak jàmm yàlla may ñu ndam ci kawam rek bu soobee yàlla. nan ngay waajee. waaw nu ñuy waajee comme ni ñuy waajee chaque fois rek ñoo ngi si waajtaay yi ak ñu ñuy àndal muy Agri Rock énergie de passage damay nuyu sax ñoom père Ndiouga ñi ma àndal Ibou sama mag sama ménagère As xam nga di nuyu waa Rock énergie yëpp coach yi ñoom laat ñu ngi fii ak ñoom Conke Sil waa Rock énergie ak waa jàmbaar yëpp di nuyu comme ni ma wax daal man contrat moomu fi indi xam nga ma def li ma war a def mais bu gënoon neex mu ñëw teew fii mais li ko tey yàlla nekk jàmm bis ba mu ñëw ak jàmm yàlla may ma ndam ci kawam incha allah. ñi la bëgg lan nga leen di wax. waaye di leen wax rek di leen jéggalu encore parce que li may wax ñi ma àndal di ñëw fii bari na trop oto yu dul jeex la mais dañu ñëw xam nga amuñu accès fii mais lépp rek ci respecté contrat lu ñu waxante ñu ñëw yegg si ñun remplir suñu contrat di leen masawu baax a baax di masawu parcelle bi ma jógee nit a 10 parce que bu ñu jógee biir bi bari da ngay sonal dëkkandoo ak lu ne xam nga Lac Rose bi ma dëkk tamit ak Yoff nuyu waa ñàkk ñëpp di nuyu 14 régions yu Sénégal yëpp di nuyu suma dëkk Thiès Fandène suma dëkk yaay di nuyu waa Taïba suma dëkk papa di nuyu sama mbokk yëpp fépp fu Sénégal nekk daal ñu ngi lay nuyu di sàkku ci yow ñaan di wax Sénégal yàlla na fi yàlla def jàmm
di nuyu sama père Biram di ko ñaanal jàmm yàlla defal ko tawféex di nuyu am di ko balaa ñëw kii wax rek ñu def remerciement yi comme suñu adversaire ñëw. Alaaji Thiam baal ma nag. waaw non damay ñëwaat ci yow. lu ñu waroon jiital. mooy sponsor bi muy KPI. waaw parce que tey bu promoteur mën a fay ay millions sponsor moo ci jàpp parce que amaana promoteur bu ko desoon ci béykat yi wala yoonu rek du yegg fu mu bëgg a yegg ba tax na dañuy ñaan ñi fi nekk ak téléspectateurs yi ñuy seetaan yëpp ñu dem télécharger ji KPI parce que suñu yëfu bopp la ñun ñoo ko moom ki ko moom di nit ku baax di taxaw Sénégal li nga xam ni lu ñu bari xamul man day dégg benn problème que nga xam ne ailleurs la xam na ni xam naa ko rek mboo ma diw ci lu mu nekk woo ma man ma ñëw def teraanga dem joxal ma njabootam te yàlla xam ne sax xamu ko nit ku baax la lu ko waaye defal Sénégal nga ko defal parce que li mu am Sénégal la koy def te bu ko gañee waat fii la koy investir ba tax na damay ñaan ñi seetaan ak ñi fi nekk ñëpp ñu dem télécharger ci KPI ci Apple Store wala Play Store waaw Sénégal jëm kanam. Alaaji Thierno noo gisee événement bi ak ñàkk ñëw Ama non dinaa jox Basirou Babou dama bëgg nga ñëw nga analyser ma ba pare. cër yi moo bari bu promoteur waxee parrain wax CNG wax mu am nu promoteur waxante ak manager yi Basirou Babou di mag ne fi di seen kilifa na àddu bu àddoo ba pare nag foo mu dugal baax na. jërëjëf Alaaji Basirou Babou gis nga tey événement bi ni mu demee dégg nga Serigne Fallou Nicolaï li mu wax dem na ba ne nañu waxante dëgg mbër yi respecté wuñu ñii nga xamante ñoom ñooy manager yi te joxe na sax exemple ne waa jii toog xamul fu mbërëm nekk loolu nan nga jàngatee loolu Basirou. salaamaaleykum maa ngi nuyu mbooloo mi fi teew ñëpp ci seen tur ak seen sant di mettit lu affaire bi parce que lii lu metti la dégg naa li lig wax nee na mbër yi respecté wu ñu menacé yi mais menacé moo war a respecté boppam du mbër moo koy respecté mbër du dem di respecté menacé bi mooy respecté boppam ba mbër mi du ko yàpp mais bu fekkee da ngaa yàblu sa bopp ñëpp danañ la yàpp mbër du respecté menacé mooy respecté boppam loo gis ci àdduna rek nit ki mooy moo lu mu am ci boppam rek moo ko defal boppam lii nag li ñuy wax nii ci côté Ama dana ma bett lool ndax Ama ku xam kër gi mu bokk xam ne du këru tappale ku discipliné du këru fen ndax man Ama maa ko jëkk a engagé premier combat am bi papaam ma toog mu toog mu ne ma dama bëgg nga jox ko Abdou mais ndax Abdou yàgg na ci écrit bi te dafa war a yor ci mbër yi man ko loolu de dama ciy sawar loolu moo indi Ama ci Abdou Bakhoum mais Fallay du nitu caaxaan Souleymane Balde loxoom damm na ba léegi bu nga demee ca yaram ca baaraam ba dafa làggi mu war a bëre ak sàlloo ma dem ànd ak Souleymane ñu def médical docteur bi ni kii dana toog weer du bëre Fallay ba mu ko gisee dafa laxarti la nekkoon ci loxo bi dindi ko sànni ni combat du yàqoo sama kër kon yaakaar naa Ama bu tardé nii am na lu ko gàllankoor. yàlla na doon jàmm. comme gisaguñu ko nag mënaguñu ko wax ni nangam moo la dal wala nangam lañ lay teg ay daan wala ay leneen ak leneen koo xam ne si dafa benn lay rek moo fi nekk gisaguñu Ama. te benn lay pàkk la comme Ama nag ñëwagul ba ñu xam lu nekk ci moom daa mënu ma wax ci côté Ama dara xanaa di massawu promoteur bi di massawu mbooloo mi fi toog di massawu Moodu mi mu waroon a bëreel ak ñi ànd ak Moodu yëpp maa ngi leen di massawu parce que lii lu metti la daal lu metti la mais mosuma xam lu mel nii ci kër Fallay Balde de Fallay moo ma yar wóor na Ceerno mais mooy xale bu tuuti di ànd ak moom ba nekk li ma nekk kon lii bu fa amee lu ma bett la may ragal ni du loo xam ne si lu Ama tey la de damay ragal ni du jàmm. yàlla na nekk jàmm mais ay gàllankoor la war a mën a nekk mais. mais en tout cas. Ama ma tey rek ñëwuma daal loolu xaw a. yaakaar non c'est que dañu gis benn image dañu am benn image léegi. Ama di génn këram. mbooloo mu bari topp ko. loolu gis ngeen image bi léegi Mao boo ñu mënee wanaat image bi nga wanaat ñu image bi te loolu ci guddi gi la.
guddi gi tey nii guddi gi la léegi waaw moo muy tax génn biir këram kon mooy li ma la wax rek ba léegi kon ama kon kooku mi ngi doon pare ñëw mën na am ay gàllankoor dal ko bala ñoo wax sanction image baa ngi noonu bala ñoo wax sanction wala ñu wax ay suspendre wala ñu wax ay dagg xaalis nañu bàyyi ba gis ba xam lan la parce que benn lay pàkk la ba ama lay ak waa këram ñu lay ba xam lan